asalaamaaleykum mbokki internet ci Safo Dakar Instant dikkati nañ fas yéene àndaat ak yéen ci seen xibaar yi nga xamante ni moo di actualité nag ñu koy faram-fàccee ci diggante altine ba aljuma waaye itam dañ ci saytu ñi nga xamante ne ñoo gën a fës ci mim réew wala sax actualité boo xamante ne jamono gi mi ngi def buzz donc dañ leen koy andil ñu gëstu ko xool ko bu baax bu ko defee ñu andil leen li nga xamante ne moo jëm ci actualité yooyu alors ñu nekk tey nag altine donc ñu nekk ci li nga xamante ni mooy début semaine bi gis ngeen li nga xamante ne moo fi gën a fës ak actualité yu ñu am ci week-end bi biñ koy dooree mooy Carnet Rose ak Garga Mbossé ak soxnam daal dinañ am ay seex mu doon loo xamante ne mbégte la donc di leen féliciter di leen ñaanal seex yu ñu dund ba am li nga xamante ni mooy seen ngërëmal waajur ba tey coowum Sidiki Diabaté ak Mama Sita fële ca Mali jeexagul ndaxte ki nga xamante ne mooy yaayu Sidiki Diabaté jamono gi dañ ko jàpp pour complice donc mën nañ ne Fanta Sako mère de Sidiki Diabaté a été arrêtée aujourd'hui pour complicité donc nee nañ ak ki nga xamante ni mooy Fanta Sako yaayu Sidiki Diabaté moom moo daan gunge ki nga xamante ne mooy Mama Sita hôpital muy yàq li nga xamante ne mooy biir yi donc jamono gi nag yoon Dakar teg loxo waaye itam yoon ubbi na enquête jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Sidiki Diabaté ak Mama Sita ak gis nañ violence conjugale yooyu nga xamante ne kii di Mama Sita subir na ko ba tey nee naa que depuis nuit jeudi ba léegi moom Soumboulou Bathily ak Ablaye Diop Khass ñu ngi def buzz partout dans le monde gis ngeen ko nag Soumboulou nag daal di nay tëdd donc laabaan bi mi ngi noonu ngeen gis en image ba tax na ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop Khass daal dina koy may chèque bu 1 million francs CFA ci laabaan boobee nga xamante ne gis ngeen image donc c'est à féliciter ñu koy féliciter macha allah waaye itam di ko encourager ci sëyam boobule Aba en mode Baye Fall gis ngeen ko ça fait 3 jours nag mi ngi wàcc li nga xamante ne mooy ci tali Ndakaaru yi alors di def majal waajal li nga xamante ne mooy màggal Touba Ila Choukouri gis ngeen habillement donc ñu gis ne cette fois-ci Aba dafa wane beneen facette Aba humoriste Aba animateur dafa ñëw ci Aba en mode Baye Fall donc di wane ne rek li nga xamante ni mooy màggal Touba bu jotee lépp lu waaye doon def donc koy teg ci suuf daal di liggéeyal ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba gis ngeen ko ak këllam gi ci noonu la koy liggéey di majal li nga xamante ne mooy ci mbeddum Dakar yi fas yéene màggali jee fële nga xamante ne mooy ca Chikori ca Mam Borom Daaru ba tey Carnet Rose ñëwaat ki nga xamante ne mooy Sala ku ne Sala xel yi dem ki nga xam ne moo fi nekkoon actrice ci Pod et Marichou daal dinañ koy may borom kër naka ni démb donc mi ngi wuyoo li nga xamante ne mooy madame Diop di ko ñaanal sëy bu barkeel ba tey ki nga xamante ne mooy Soumboulou mariage bi daal di wéy di def buzz ba léegi ki nga xamante ne nag mooy Ndeye Diouf mu Serigne Fallou donc Ndeye Diouf mu Serigne Fallou nag daal dina seeti naka ni démb Soumboulou këram daal dina koy may li nga xamante ni mooy jaaro or teg ci 100 000 francs nee na ko daf ko waxoon ni bis boo amee jëkkër ba ñu laabaan la dinaa ñëw woyal la donc moom Ndeye Diouf mu Serigne Fallou noonu la ko defee gis ngeen bague en or bi waaye itam teg ci 100 000 francs pour bégal ki nga xamante ni mooy doomam Soumboulou waaye Soumboulou yemu ca itam dafa bég ba daal di tuur li nga xamante ne mooy rongoon di jooy ndaxte jooyu mbégte la ba tey Sala en image ñu koy ñaanal sëy bu barkeel ki nga xamante ne mooy Kouthia moo nekkoon ganu Sénégal nag ki Kouthia nag daal dinay génn yàq lu mel ni xeme ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci milieu bi waaye aussi bàyyiwul Aïssatou Diop Fall benn yoon donc bañ na ko mi ngi koy gaarwaal naan ko journaliste dafay mel ni Pape Djibi Fall Papa Ngagne wala Faty Dieng du suñuy kàddu Kouthia moo koy xamle à mourir de rire gis ngeen ki nga xamante ne mooy Gana Gueye ak jabaram en toute complicité mu koy jàngal ay pas de danse mu doon loo xamante ne jamono gi mi ngi def buzz Ndeye Gueye en mode Yaay Fall nag waaye teewal yàq nañ ko lu mel ni xeme ba mu jëlee li nga xamante ni mooy këllam def en mode Yaay Fall di majal gis ngeen ko noonu ci tali beeg yooyu waaye teewul nit ñi ñu ngi koy tooñ di ko kokkali mais faale wu leen mi ngi def li nga xamante ne mooy en mode Yaay Fall ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Diallo nag ça fait une semaine moom moo yor li nga xamante ne mooy buzz bi fépp foo ubbi ci réseaux sociaux ngay gis à la une donc nag moom mi nga xamante ni soxna Aïda Diallo tamit ma nga fële nga xam ne moo di ca Mali waaye teewul mi ngi waaj li nga xam ne mooy bésum sëñ Bamba gi di 18 safar alors naka noonu nag gis nañ ñi nga xamante ne mooy chargé de com bi daal dinay génn def ab bataaxal bu am solo ci ndigalu soxna Aïda donc soxna Aïda moo ko xamle ne lépp loo xamante ne dafa jëm ci màggal gi lépp loo xamante ne Serigne Mountakha da koy tere moom soxna Aïda Diallo teg na ko ci suuf waaye nañu respecté li nga xamante ne mooy distanciation bi c'est-à-dire ñu sorianto nit ñi waaye aussi tamit ñu respecté li nga xamante ne mooy le port du masque lépp loo xamante ne jëm na ci mbas mi nañ ko respecté comme ni ko Serigne Mountakha waxee waaye itam ñu ngi jot ci ay xibaar ne moom soxna Aïda gannaaw ba muy yónnee fële nga xamante ne mooy kër Serigne Mountakha lu toll ni ci ay nag ak yeneen dañ kaa mujj rejeté mu doon loo xamante ne jamono gi nag def na buzz ba ñëpp di laaj moom Aïda Diallo fan la fas yéene màggalee ndaxte ñoom kat bàyyiwuñ ko benn yoon pour mu màggalee fële nga xamante ne mooy Ngaabu Sidi Diop nag nekkoon ganu li nga xam ne mooy 100% buzz fële ci Sen TV alors daal dinay ñëw ci li nga xamante ne moo jëm ci mbirum xar boobee Wally Seck mayoon ko ci li nga xam ne mooy tabaski bi donc Sidi Diop nag nee na j'ai pas récupéré le mouton que Wally m'a offert parce que
alors andi na ci ay leeral nee na période boobu dafa nekkoon fële nga xamante ne mooy Mali dafa signé woon ab contrat bañ na ko ba jour tabaski dafa tabaski rek daal di delluwaat donc amul woon temps pour gisanteeg Wally Seck mais nee na mi ngi koy félicité ak acte bu rafet la def waaye moom looloo tax mu jël li nga xamante ne mooy xar bi. Balla Gaye numéro 2 nag daal dinay tàmbali li nga xamante ne mooy mbégte safar gi gis nañ ko mi ngi taw yeew ci lu toll ci fukk ak ñett ci ay nag daal di tàmbali li nga xamante ni mooy safar gi mu doon acte boo xamante ne macha allah ndax defoon na ko daaw daal di koy defaat ren waaye yemu ca daal dinay andi yeneen leeral ci li nga xamante ne mooy sëyu sumbulu bàccili bi nee na sëyu sumbulu bàccili seetkat yi nga xamante ne ñoo ciy seet wala di ci wax kan seetloowu leen nañu bàyyi xale bi mu sëyam ba tey dañuy wéy di wax ci li nga xamante ne mort agression mu doon loo xamante ne tey moom la ñu yeewoo mu métti du nom de Joël Célestine Philippe Aye étudiant à l'université Assane Seck de Ziguinchor a succombé à ses blessures suite à une agression dans la nuit du samedi 26 septembre les agresseurs qui ont commis cet acte barbare donc dañoo bëggoon jël li nga xamante ne mooy téléphone am waaye moom mi nga xamante ne mooy Joël mu daal di bañ donc xeex ak ñoom par la suite lañ ko jamee ay paaka ba mu ñàkk bakkanam te ñu ngi xamal pour rappel rek ki nga xamante ni mooy Joël mi ngi amoon daal di soutenir li nga xamante ne mooy master en agroforestière en janvier 2020 ñuy ñaanal yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjanay firdawsi waaye aussi itam ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef gi yal na leen suñu borom nit ba tey soxna Aïda Diallo gis ngeen ko soxna Aïda Diallo choisit un autre lieu pour la célébration du 18 safar ñi naan Madinatu Salaam la ñi naan Ngaabu la ñi naan du foofu waaye lépp loo xamante ne rot na ci rek comme actualité incha allah nañ xool fan lay màggalee bu ko defee ñu baaxee leen ko ba tey dañuy xuusaat ci actualité yi di gën a wax ci ki nga xamante ni mooy Selbé Ndom gis nañ ne actualité bu amee ci mim réew day génn ñi njëkk a génn ci la ñuy bokk waaye dafa génn cette fois-ci daal di tacler sévèrement seetkat yi nga xamante ne dañ naan sëyu sumbulu bi du dem sumbulu dina tas sumbulu du yàgg ci sëy bi naam nag seen bës ñoom ñi ko jëli titre bi titré wuñ ko noonu dañ ne Selbé nee na sëyu sumbulu bi day tas alors que boo xoolee ci biir vidéo bi Selbé Ndom waxul loolu donc biñ ko seetaanee ñi ngi dégg Selbé naan ñi nga xam ne dañuy naan sumbulu day tas li nga xam ne mooy sëy bi dañuy wax lu leen neex nee na sumbulu dina suuxee foofu nga xamante ne mooy kër Ablaye Diop Xaas yemu ca sumbulu dina ca jongama waaye itam sumbulu dina ci am yaram sumbulu itam dina ci am li nga xam ne mooy njaboot bu barke ay kàddu yu Selbé Ndom la du suñuy kàddu ndaxte ci vidéo seen bés dañ ko seetaanee yemu ca waaye nee na képp koo xamante ne rek yaa ngi yéene sumbulu lu bon ñàkkul ne yow lay daal ndaxte moom seetlu na ko te gis na li nga xamante ne mooy duggulu diggante sumbulu ak Ablaye Diop Xaas dafa doon sëy boo xamante ne suñu borom daf ko takkee ci aras sëy bi dafa jiitu seen judd donc ku leen di ñaanal nag leen ñaanal jàmm ku leen di ñaanal nag leen ñaanal yàlla musal leen ci cat seytaane ak pexe noonu au lieu que ñuy toog fii naan sumbulu day tasam du tas dina ca yàggam du ca yàgg ak lépp loo xamante ne mën na ca am rek ajaratu Selbé Ndom génn na wax ci ay kàddu yu amam solo kàddu yoo xamante ne jamono gi mi ngi def buzz waaye boo xoolee titre ba da nga naan ndax loolu la wax waaye boo duggee ci vidéo bi di nga xam ne Selbé Ndom waxul loolu alors que autre chose la wax nee naa ko li moo gënoon fës ci li nga xamante ne mooy actualité yi leen baaxee fii au Sénégal saa su ni lay demee ba tey ñu ànd ak yéen ci mbégte safar gi ndax ñi ngi ci li nga xamante ne mooy weeru safar donc ñuy waajal li nga xamante ne mooy 18 safar nee naa leen ay fan a des ñu daal dugg ci bërëb bu sell boobee ji Touba en route vers le Magal fas ni leen andil ay plateau yu amam solo lépp rek ci waxtaanee ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba ëllëg incha allah ñu faram fàcce li gën a fës ci actualité fii ci Sénégal bu ko defee rek ñu xuus ci bu baax a baax xool lan lañ leen di andil ndaxte gis nañ ne kat lii di actualité da ngeen ko taamu lool ba tax na mënuñoo toog te duñ ko def ndaxte dañuy wax saa su ne yéen fekk yéen a ngi bëgg rek ñun dañuy am plaisir saa su ne di def à Dakar instant la saa su ne ñu lay demee ba ëllëg incha allah ak beneen actualité. Dakar instant rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc pàccal nit ñi. waaw Dakar instant maa ngi leen dama leen di suivre si page seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar instant dafay prouver ne ko Dakar instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar instant. sa liggéey dafa ne trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar instant. waaw Dakar instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar instant. waaye Dakar instant dafi nekkal Baye Fall yi dafi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar instant. Dakar instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan
boo tëddee moom lay seetaan booy Snap moom lay Snap Instagram Twitter Imo Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.